Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey benn wëllëre ak benn ànd bu mas a jege loolu mësta am ba ko sunu borom ne sana suddu adudaka bi axiika te loolu waxoon nañ ko Seydina Moussa wante Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen diggante benn diggante musta mel noonu royukaay la dafa gëm Serigne Touba bëgg ko ragal ko doyloo ko musu ko diingat musta werante bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónni sëriñ bi ñu denc bi ko sëriñ bi xel na tee mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu dem am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la dañoo doon niti àddina fexe woon ba am col gu rafet goo xam ne dana dëppook ñoom day baaxoon na ci ndekete sëriñ baa ngi koy yëg ci mu toog bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara waaye fexe na ba abbu bi ko sëriñ bi yëgee mu woo ko mu ñëw mu ne ko yëg naa li ngay fexe waaye boo demee sa col gii nga daa nekkee ak man muy ay sagar boo demee sol ko ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi te ni ko Serigne Touba waxee woon ba mu àggee moom jéemu te def dara dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg bi mu àggee mu taxaw ci buntu bi fekk gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier volontaire am dafa féete buntu bi mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno mu xëccoo mu woo garde bi mu ne ko kooku ku mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rek ci Serigne Touba ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum sëriñ bi rëy na ci ñoom mu daal di ko ne wutal ko fu mu nekk bu ma gontee woo ko bi ñu ko wooyee ba mu yàqkat yi dikk jéem a def lu ne waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg ndax gisuma lu muy ragalati ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina kon lu mu wax dëgg la nga gis li sëriñ bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm